taaneeg moom dañ ca mën a toxale mooy xew-xew bi xew ba ñu rey ci sunu mbokk mi di Satan xewewut ci ab dëkkub àll maanaam demul ci dëkkub àll rek ñu fekk ko ci mbedd ma rey ko waaye ab xeex la boo xamante ni bii kenn xaaru ko woon te la ca gën a kiimaane mooy ci kër commandant bopp kees fa la mbir mu xewe muy résidence su commandant mu ne kër commandant boobu nag moom la ñu song ñu ko song ay nit ñu ñuul Henri Satan dañu koo jam cib xol mu dee loolu mooy wane ni xeex bi nit ñi ñuul ñi muy jéeri ñoom ak kànnaar ab complot la waajaloon nañ ko fonctionnaire bi mooy wax ak ñoom journaliste bi nee na moo leen di nettali ba léegi mu ni nag waaye mbir mi nañ ko xool ci fanatisme religieux maanaam gëm gu ëpp gi nga xamante ni bii ñooñ diine am nañ ko mu ni kon nag li waral xew-xew bi ba ñu rey Satan nañ ko xool ci wet googu itam di nit yi diine xew-xew bi xew ci kër commandant ci Thiès journaliste bi nee na kilifa googu moom loolu la leen wax mu ne it kilifa diine gi nga xamante ni bi moom moo doon chef supérieur bopp cercle bi di Kànnaar Faal kon kilifa gi déjà li muy wax njuumte lu mag am na ci ndax Kànnaar moom du sëriñ kon ñi ngi wax ni ab fonctionnaire la bopp dafa jóge Sénégal fekke lu ñu tuba gëstu ba muy enquête ba waaye mel na ni moom li muy wax xamu ci dara ndax mi ngi daal di bëgg duural ñooñ diine ndax Kànnaar Faal teeñ ca Bawol moo amoon ñoom tubaab yi ñu fexe ba teeñ amatul Bawol dammeel amatul Kayoor ñu jël ko fal ko tudde ko chef supérieur bu Bawol waaye kii moom dégg nga ci nettale mu ni journaliste bi mu ni fonctionnaire bii nuy waxal nee na chef supérieur di kilifa ak diine bi yilif cercle Bawol di Kànnaar Faal mu ni Kànnaar Faal moom nga xamante ni bi ab jullit la waaye jullit la boo xamante ni bii ngir fàttaliku colonel Kànnaar moom moo lakkoon daaray Pire moom la ko baayam tuddee ngir fàttaliku colonel Kànnaar mi nga xamante ni bii bi mu doonee gouverneuru Sénégal ak léegi ren la ci ñaar fukki at ak juróom kon ñu gis ni Kànnaar Faal mi colonel bu fi nekkoon ñu doon ko wax Kànnaar colonel Kànnaar te mu jëfoon fi ay jëf yu ñaaw noonu ma leen ko waxee moo lakkoon daaray Pire ji ceddo yi ngir bëggoon lu neex tubaab yi moom Kànnaar bàyyam tubaab boobu la ko tuddee
muy colonel Canard doonoon gouverneur ci Sénégal mu ni nag chef supérieur boobu di Canard moom la ñu war a teg mbir mépp ndax moo ko waral ndax faat gi ñu faat Chatan boo ko seetee day mel ni ab tëru la tëru nit ki mu ñëw nga rey ko journaliste bi nag ni kilifa googu di fonctionnaire bi bàyyi ko Sénégal nee nañu mbir mi ñii la demee kon ñu digal ko mu nuy gorob Canard te mooy Jéeri moom ab fanatique la fanatique mooy li ma doon wax léegi rek gëm gu ëpp maanaam gëm ba ëppal mu ni nag moomu ku ñu war a moytu la ndax ñi fanatique moom bokk nañ ci ñi ca gën a dangereux ndax moom Jéeri moomu kilifa tubaab yi fi jaar yépp daanaka kenn ku ci nekk am na ak yow ay jafe-jafe ci biir cercle Bawol bi mu ni nag moom Jéeri ñàkk sàmmoo gu mu ñàkk sàmmoo ak convention bi nga xamante ni bii ab dël la bu amoon ci atum 1892 te loolu kilifa yi nekkoon ci tund yépp ak sëriñ si ñoo ko signante woon wala ñoo ko xaatifante woon ak gouverneur bi ñu daan wooyee de la Motte loolu ñu xaatifante woon nag nee nañu moo jëmoon ci mbiri jaam te mooy jaayum jaam foofu ci Bawol tere dañu ko ñi doon ëpp doole di leen jàpp di leen tuddee jaami néeg mu ne nag Jéeri dafa jël benn jaam jox ko mbokkam muy jaam yi nga xamante ni Canard Fall moo ko joxoon muy waa waxal jàmm yooyu mu am ku mu ca jaay bi loolu xewee xaadi ji nga xamante ni moo nekk tool moom la maam Cheikh Anta tudde Touba Toul te mu nekk ci wetu Xombal mu ni nag kon bi Jéeri jaayee jaam yi xaadi ji nekk Touba Toul ndakam ñoom kilifa yooyu ñoo daje woon xaatibante woon ak gouverneur de la Motte ci 1892 xaadi tool jooju moom moo dal ci kaw Jéeri ni ko na bàyyi jaam ñi na leen bàyyi ñu nguyaay ba noppi tam daal di koy teg ay daan bi loolu amee nag ci lañu woolu Jéeri ci kër commandant bi nga xamante ni mi ngi tudd Prempeh bañ ko wooyee dem na wuy ji moom Jéeri ànd ak Canard ñoom ñaar commandant Thiès boobu di Prempeh bi mu leen wooyee nee na niñ ko baaxoo defe ñoom nit ñu ñuul li Jéeri bi muy wuy si ànd naag lu war a toll ci 20 nit yoo xam ni kenn ku ci nekk da nga yor ay ngànnaay
nee na ñi mu àndaloon it bokk na ci gorom boobu di Kànnaar nga xamante ni moo ko joxoon jaam yi ngir takk rakkam ju jigéen. mu ni bi ñu egsee kër commandant mbooloo mi ñu àndaloon ñoom dañoo yem ci ëtt bi ci jardin kër commandant. ñaari kilifa yi nga xamante ni bii ñoom la tuuma topp mooy Kànnaar ak Jéeri ñoom ñoo dugg ci biir kër gi waaye ñi ci des ci ëtt bi lañu xaar. nee na bi ñu ñëwee fekk nañ fa commandant bi di Prempeh ak adjoint bi nga xamante ni bii mooy Denis ak ñaari garde yu ñuul. Denis mi mbiri njonge yi déggoon ngeen ko ci. nee na Jéeri ak Kànnaar bi ñu duggee ci kër commandant fekk fa ñii mu wax. nee na bi ñu leen xamalee ni atte bi lii la dogal te loolu ma nga bàyyi ko ci xaadi ja nekk tóol. nee na Jéeri daf daan ne leen déedéet loolu de moom ànduma ci. nee na daal di ñëw ba tiim commandant bi ni ko lii ngeen nar bu leen ko def nanguwuma ko. Kànnaar daan ngeen ko 20 dërëm man daal leen ma lu ko ëpp ma fay ko waaye lii ngeen wax nii da ngeen may tëj 10 fan ak juróom moom nanguwuma ko. nee na commandant ni ko dañu lay tëj 10 fan ak juróom lañ lay tëj. nee na bi loolu amee nag ci la Jéeri dox ba tolloog fenêtre bi daal di génne lawar weeram daal di soqi ñaari sox. nee na loolu ab signal la bu ñu diggante woon mu ne leen woon bu ngeen demee ba dégg ma soqi sox xam na ngeen daal di ñëw te xam ni mbir xew na. nee na kon ñaari sox yi Jéeri yooyu mu soqi ci fenêtre bi ab signal la woon pour woo gaayam yooyu. nee na lu ñu déggoo woon la. bi mu soqi ñaari sox rek nee na am na ndoom yi nekkoon ci suuf ñoom ñu daal di daw daal di dugg ci biir kër commandant bi daal di yéeg. nee na ñu daal di yéeg ci lu gaaw a gaaw ci premier étage taaxu kaw bi foofe nga xamante ni ca fenêtre ba fa la Jéeri soqe woon ñaari sox yooyu. nee na bi commandant gisee nag nit ñu ñuul ñi àndoon ak Jéeri daal di daw envahir maanaam dugg ci biir kër gi ñoom ñëpp. nee na commandant bi dafa dal di daw am na pukkus bu nekkoon ci wetu bureau mu daal di cay dugg. nee na pukkus bi moo taqaloo woon ak salle bi ñu daan lekk ñu di ko wax salle à manger. nee na commandant bi ngànnaay la doon jël ak fetal waaye nee na ki ñu toftaloon ci moom muy l'administrateur adjoint di monsieur Denis moom daal di wàcc escalier yi ànd ak benn garde bu ñuul ngir wàcc woote ji ak wàll. nee na Denis moomu moo garde bi ñu wàccee di wut ak wàllu jamono jooju nee na Henri Choton
mi nga xamante ni fi mu nekk mi ngi doon dégg yëngu yi kër yi ak ñaari sox yi jéeri fetal nee na mu dégg itam ñu naan au secours walloo way walloo nee na ci noonu nag ci la koog njàmbaaram giir rek nee na mu daal di ñett escalier yi ànd ak benn natt ngoom bu ñu doon wax monsieur Castel nee na Henri Chotan bi mu egsee ci fi joom jéer yi nekk ci kaw ngir jàppale garde yu ñuul yi nga xamante ni fekk na leen ñuy jéem a yeew jéer yi nee na ci la leen songule jéer yi ñu daal di daaneel jéer yi nee na bi jéer yi daanoo moom Henri Chotan mi ngi woo nattangoom bi mu àndaloon yéeg dañ ko doon wax Castel nee na bi mu egsee bi mu woo Castel xamuñu lu xew waaye ñoom ñaar ñoo doon yéegandoo Chotan moom egsi na waaye Castel mi muy woo bi mu geesoo seenu ko Castel jotuta dugg ci biir pièce bi wala néeg bi wala bureau bi nga xamante ni fi la mbir mi di xewe nee na li ko waral mooy moom Chotan bi mu duggee ci biir rek bureau bi kenn ci nit ñun ñi daal di ne ñod di bunt bi mu daal di tëju daf ko ñoddeeg doole mu daal di tëju nee na loolu kenn ci nit ñi ñuul yi moo ko def nee na bi mu bunt bi tëjoo ñaari nit ñu ñuul ñoo jo wéeru ak seen doole ngir bañ kenn mën a ubbi bunt bi nee na Castel mook beneen garde bu ñuul bi mu àndaloon nit ku ñuul kii ñaga ca biti di jéem a puus bunt bi ngir mu ubbeeku ngir ñu mën a dugg ndax ñi ngi jéem a tër jéeri Henri Chotan moom dugg na ñoom ña ngay jéem a puus waaye ñaari nit ñu ñuul ñoo wéeru ci bunt bi ba bunt bi munta ubbeeku mu ne nag ci jamono boobu nga xamante ni Henri Chotan mi ngi jàppale gars yi ñu tër jéeri ci suuf nee na kenn ci nit ñu ñuul ñi àndoon ak jéeri ñu di ko wax Serigne Dieye nee na moo daal di randu si ci wetu Henri Chotan nee na daal di koy jam paaka bi mu yoroon ci ak doq nee na bi mu ko jamee ci ak doq Henri Chotan daal di wëlbatiku ngir bëggoon a jàpp paaka bi nga xamante ni moom la Serigne Dieye yor waaye nee na loxob Serigne bi mu doon jéem a aw ngir téye ko muy bi yor paaka bi nga xamante ni moo ko gaañ ci doq nee na mu daal di ngëpp paaka bi Serigne ñot di paaka bi ñetti baaraami Chotan daal di dagg nee na bi mu daggee muy wëlbatiku moom Chotan nee na bi muy wëlbatiku nag ba tolloo mel ni ku jaaxaat nga xamante ni Serigne mi ngi jàkkaarloo ak dënn bi nee na nag assassin bi maanaam ki ko rey nee na ci la profité ndax boobu mi ngi jàkkaarloo ak dënn bi nee na ci la ko dal di dëbb paaka bi fi xol bi nekk nee na paaka bi dal di dugg ci xëtër yi.
nee na Henri Satan dal di yëg lu mel ni ab lakk-lakk nee na dal di ni jaliib fi suuf sedd guy nee na dee gi mu dee dafa instantané dafa dal di dee wequut bi mu ne jaliib fi suuf rek dafa sedd guy nee na nag loolu am na ñaari nit ñoo xamante ni lépp ci seeni bët la xewe ñoom ñi ngi teew kenn ki nee na mooy Kànnaar Fall mi nga xamante ni bii gannaaw bi moo nettali tubaab yi mbir ma na mu demee ca biir bureau ba ak beneen garde boo xamante ni ci ñi doon garde kër commandant ci la bokk ñoom ñaar ñoo nettali dugg ci Satan bunt bi tëju nit ñi ñuul ñi ci wéeru daaneel gi ñu daaneel jéeri jam gi ñu jam Satan ci doq te sëri caa ko def baaraamam yi ñu dagg maanaam xew-xew yépp nee nañu Kànnaar moo leen ko nettali gannaaw bi ndax moom fekke na ko moom ak garde bi nee na bi mu faatoo nag am na ndooy jéeri yooyu ci lañu génn nee na bi ñu génnee ci buntu kër commandant ci la commandant Prempeh ak Donis dal di daw génn yor ay fetal ak ñu leen di jàppale ñu leen di wàllu waaye nee nañu ba ñu ñoom ak ñi leen doon wàllu la ñu njëkk a def mooy moom commandant dafa daw ñëw ci premier étage bi nga xamante ni fa la ñu doon jéem a ñëwal doole jéeri moom ak Donis moomu ñaane bi ñu duggee ci bureau bi néewub Satan lañ fa fekk ñaane ñu ànd ak tiitaange joo xamante ni kenn mënu ko wax ba tax na sax ñu tiit ba talu ñoo dem toppi jéeri ñoom ñi nga xamante ni ak sërica ñoo jëf ji te nee na ñoo ñu jëf ji kat dawuñu de nee na ñu toog nañu ci mbeddi Cees yi lu war a mat waxtu di manifesté wu di wane seenu njàmbar maanaam di bàkku ngir jëf jooju nga xamante ni jëf nañ ko te fuñ ko jëfee kër commandant nee na waxtu ak genn wàll gannaaw bi ñu reyee Henri Satan ak bi nga xamante ni bii commandant bi di Prempeh xelam dellu si na ba muy doog a xalaat dinañu dem dabi ñoom jéeri nee na waxtoo genn wàll la fekk na ñu jëf-jëf yi ñoom dem nañu génn nañu Cees ba dem nee na ci noonu nag ci la commandant bi di Prempeh dal di yebal Kànnaar Fall ni ko yow sax bala may yebal ndagam yow yaa ngi woon ci biir bureau bi ñuy rey Henri Satan lu tax walluwoo ko lu tax taxawoo ci jàpp ci ba ñu bañ koo rey lu may nga taxaw di seetaan ba ñu rey ko nee na Kànnaar ni ko dama jotul woon ndigal lu jóge ci yow
nee na chef noir bi muy chef supérieur bi loolu la ko tontu ni ko damaa jotul woon sa ndigal ngir jàppale chatan mi bañ koo boom ñàkk jot sa ndigal daal moo tax ma seetaan ba li xew